gore rek ngor rek dëgg rek li tax fii ñu sax fi yàgg fi di fi gagné ñu ne Grand Yoff dëgg rek. Je veux que les gens comprennent que Madiop Diop est une fierté pour nous. Mani Pape Madiop mu neex mu naqadi c'est un excellent maire. C'est un excellent maire. Baal leen ma tey duma politique nationale damay Grand Yoff yéen politique nationale mais dama bëgg ngeen xam fi Grand Yoff léegi ak fi Grand Yoff tollu léegi ak fi Grand Yoff jëm. Pape Madiop bëggul développé mais dama ne Pape Madiop Khalifa Sall doomu Grand Yoff président de la République Grand Yoff ni Paris looloo ñu wóor ci kàttanu Yàlla parce que dëkk bi nag mérité na ko ñun quartier Ndondi la ñu jógee ñun Colobane la ñu jógee ñun Goundé Niayes la ñu jógee li nga wax mooy liy dëgg ba léegi vous ne pouvez pas le croire Grand Yoff existe depuis 1962 Grand Yoff ba léegi ñu ngi am problème mu këyit ak suuf nous avons des pans entiers de Grand Yoff yoo xam ni parce que tool la woon ay tool la woon gis nga zone de captage bi mooy première habitation Grand Yoff ñun dañ ñu déguerpir nous sommes les premiers déguerpis du Sénégal ñoo dëkkoon quartier Ndondi Colobane fii ñu def monument de l'indépendance ak lycée Kennedy foofu la ñuy toxalee indi ñu zone de captage loolooy Grand Yoff mu doon di tool suñuy mooy ñu jënd ko à des prix yoo xam ne aujourd'hui Grand Yoff kër boo fi laal ay millions la. gars yi gis loolu nag cité millionnaire bii xaar yàlla gii Arafat gii ak yeneen quartier yi chaque année on a des problèmes chaque année. En 1996 j'avais fait prendre un décret au président de la République parce que Mamadou Diop avait repris le lotissement de Grand Yoff quand il était ministre de l'urbanisme. Décret boobu ñu jëloon lotissement global la mais yéen nag am na ba léegi quartier yi il y a quelques années ñu ne waa xaar yàlla yi ñoo doon xeex cité millionnaire bi chaque 2 ans ñu xeex ma ni loolu moo fi war a deñ ces spéculateurs fonciers il faut qu'ils comprennent que duñu benn waa Grand Yoff ñàkk ko kenn du fi ñàkk kër incha allah ma xooloo rek mu jeex tàkk ci kàttanu Yàlla. amuñu millionnaire amuñu milliardaire mais nag ñu fonk suñu bopp lañu ñu xam suñu bopp lañu ñu yëg suñu bopp lañu te kenn duñu yem na te loolu am solo donc defar dëkk merci à toi Bara parce que nag li Pape Madiop mooy waxee dëkk bi moom bu neex na naqari mi ngi changé Grand Yoff change et il change en bien c'est la vérité te xamul nga ñu ngi tiitaroo Dakar dana yomb a gañe parce que mën nañu bilan fii ville de Dakar département de Dakar dañ koy gañe ci kàttanu Yàlla parce que am nañu bilan on a un très bon maire qui sur le plan des infrastructures ci liggéey tali ci liggéey mbedd ci defar éclairage ci santé ci éducation ci lu ci ne da nga am bilan man ni ñun duñu diggaate dañuy jëf Barth bravo merci au nom des 19 communes de Dakar tu fais un excellent travail moo tax aligaay yi dañ dem liggéey ci ko def fii moom moo ko ne lu mbax waa Grand Yoff ñun ñoo war doon président de la République incha allah waa Dakar ñun ñoo war a doon président de la République incha allah ñun ñëpp nañu ànd nañu liggéey nañu dox nañu ko wax nañu seet nit ñi nañu wax ak nit ñi nañu def waxtaan ak nit ñi nañu wax nit ñi ne ñun dañu liggéey ñun
Lemay ngi fi Oumar Cissé ngi fi maa ngi gërëm waa Grand Yoff mobilisation bi rafet na mais daa ñu dellu si dana xumba dana saf dana neex maa ngi leen di gërëm leen sax. waa dañ ma Ablaye Der ñëpp xam nañ ko il a été champion national des Jeux de dames du Sénégal. Il a été champion d'Afrique Jeux de dames. Il a été au championnat du monde vice-champion Jeux de dames. C'est-à-dire c'est une fierté pour nous à Grand Yoff ca kanam, Dakar ca kanam, Sénégal ca kanam, avec Khalifa président, je vous remercie.